asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki internet yi ñëwaan nañ fii tey ci seen Yelli TV di waxtaan ak yéen ci astuce et santé naturelle tey nag li ñu leen andil mooy manque de sang muy anémie te bëri na ñu mu concerné xale yee ci ëpp doole mais balay boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bës cloche bi commenté laaj leen ñu ay question dinañ leen tontu ci commentaire yi remède bi nag yomb na boo demee ba marché jënd fa sa doomu koko boole ko lait concentré non sucré que ça soit Gloria Bonnet Rouge yaa xam bu mënti doon mais na nekk meew boo xam ne c'est concentré mais non sucré boo ñëwee bënnal koko bi jël ndox bi def ko ci récipient mais na nekk récipient bu set nga jël meew mi sotti ci mélanger ko ba mu homogène mais nag dañ koy naan à l'immédiat parce que kenn du ko denc naan ko ci saas yi utiliser ko dans 2 semaines bu ko defee dootoo am anémie ñu ngi leen di remercier di leen jox dig daje beneen yoon fii ci seen chaîne Yelli TV te bu leen fàtte abonné bës cloche bi commenter ñu ngi leen di jox daje merci.